السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد الحمد لله والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين بصيرا ونصيرا وعلى آله وأصحابه ورضوان الله عليهم أجمعين. gannaaw bu ñu leen nuyoo sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi jël sunu nuyoo di nuyu Seydi Mouhamadul Mahi Basir mi nga xamee ne mooy xalifa sëriñ bi gannaaw boo xamee ne yàlla dogal na li mu dogal tey képp koo xamee ne danga aju ci njobootu Seydi Basir mooy sa xalifa kon ñu ngi koy nuyu di ko siyaara di ko jaale xutbul ahsam xaarifu billah imam ahlu tuqa jalaluddin Seydi Mouhamadul Basir Omar Ndaw dangeen a laaj pour ñu waxtaan leen ci Seydi Mouhamadul Basir xam naa su ngeen ko laajoon ñeneen la ngeen gën a am lu leer xanaa ñu jéem rek kem li nga xamee ne nii xam nañ ko ci moom muy lu tuuti ci ab dundam ñu wax ko. Seydi Mouhamadul Basir ku bëgg a xam kan mooy cosaanam dama amoon doon wax ne danga koy xool ci xutbu samaan arifi billah jalaluddin Seydi Alaaji Omar Ndaw ñoom ñaar ñoo bokk maam Malik Xoja mooy seen maam Malik Xoja moo jur Aysatu Fatim mu jur Seydi Alaaji Omar Ndaw Malik Xoja moo jur maam Soxna Afsa mu jur bàjjen Seynabu mu jur Seydi Alaaji Omar kon ñoom ñaar ñoo bokk benn maam. Seydi Mouhamadul Basir mu ngi gane àddina ci Madina Ndawen ci 1938 suñu xoolee dundam ci bu calendrier tubaab bi dañuy wax ne 88 ans moom la am waaye su nekkee ne ci xamari yi la 90 ans moom la am gannaaw boo xamee ne gane na àddina ci ñaari way jur Seydi Alaaji Omar Ndaw ak bàjjen Seynabu Njaay ci Madina Ndawen Seydi Mouhamad Basir bi mu demee ba tollu ci dal jàng waaye juróom bi Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ngi ko dénkoon taalibeem bu ñuy wax Baymor Jaañ Baymor Jaañ moo ko dalal jàngal Qur'an di ko jàngal ci Madina Ndawen yàlla dogal Baymor Jaañ Seydi Alaaji Omar Ndaw wàccee ko bi mu ko wàccee wax ko ne ko dama bëgg sanc Daaru Salaam bëgg ñu ànd nga dem ak man Daaru Salaam bu ñu sancee ba pare nga doora ñëw kon moo dalal jàng Seydi Mouhamadul Basir ñu ànd ñëw fii ci Daaru Salaam bi ñu ñëwee Daaru Salaam nag gannaaw boo xamee ne Baymor Jaañ bayeko na fi Seydi Alaaji Omar Ndaw baytam bombe ci la nekkoon di jàng ci moom alquran bi mu jànge ab diir ci baytam waaye da doon jàng ci baytam di jàng ci baayam ci alquran gannaaw gi mu mujj ci loxo baayam ci baayam la jànge alquran ba mokkal alquran baayam moo ko déglul boppam ba ne ko Basiru demal sa alquran wet kon Seydi Alaaji Omar Ndaw mooy ki nga xamee ne moo yeggale alquranam mooy ki nga xamee ne moo ko déglu ba mu pare Seydi Mouhamadul Basir gannaaw boo xamee ne jàng na alquran ba mokkal ko mu ngi doon jàngee xam-xam ci baayam Seydi Alaaji Omar Ndaw moo ko jàngal téere yi nga xamee ne yi ëpp ci téere fiqhu islam ak ci wàllu naxu ci moom la ko jànge gannaaw nag loolu bay Alaaji Sulay Jeng
ki nga xamee ne ci Madina Ndaween la doon jàngee ci Seydi Alaaji Omar Ndaw xam-xamu diina. sëñ Omar Ndaw jàngal ko, gannaaw gi mu delluwaat ñibi fële ca njengeen. Seydi Alaaji Omar Ndaw daf ko mujjoon indihaat Daaru Salaam. li taxul mu indi ko fi nekku doon imam gi nga xam ne moom la ko nit ñi di ooye, waaye da ko indi woon bu mu jàngal njabootam gi xam-xamu diina. ba Alaaji Suley bi mu ñëwee, Seydi Basir doon na jàngee ci moom xam-xam, waaye li ëpp ci xam-xamam yépp ci Seydi Alaaji Omar Ndaw la ko jàngee. ndax moom Seydi Alaaji Omar Ndaw daf ko noon toogal ci sama wer ma jàngal la, bu ñëpp demee jàngi bu ñu del see nga jàngal la. te loolu mooy li nga xamee ne nii moom lañu fekkee, moom la mag ñi ñëpp nettali, moom ci boppam mu ñu ko nettalil ci làmmiñu boppam ci at yu bari yoo xamee ne ñu ngi toog ci wetam, muy ñu nettalil li nga xamee ne ni la jàngee ak ni nga xamee ne nii mooy li nga xamee ne moom la nekke woon ak way juróom. Seydi Mouhamadul Basir baayam, ànd bi mu ànd ak baayam taalibe la nekkoon, nekku doon doomam joo xamee ne dafa ñëw rek na sama baay muy sëriñ bi, man maa ngi ñëw nekk koo xamee ne ni dama ñëw pour sama baay sëriñ la ma nekk sëriñ. waaye Seydi Mouhamadou Basir ci tool yi moo ci mënoon, bu taalibe yi ñëwaan duñu ko xàmmee ak taalibe yi. Seydi Mouhamadou Basir bokk na ci lim daan liggéey ci kër gi, xemul kër gi yëpp moo ko daan sàkket. Mboolem soxnay sëñ bi seen wana gi Seydi Mouhamadou Basir moo ko doon sàkket. waaye Seydi Mouhamadou Basir mujjoon na nekk am maçon ci kër Seydi Alaaji Omar Ndaw. jumaa ji biñ kuy tabax, jamono bu nekk moom maçon yi ñooy ànd di yéeg ko wàcc di liggéey. tabax bu ñu tabax ci dëkk bi li ci ëpp ci kër sëñ Omar Ndaw moo daan nekk kii ku doora, mooy ki nga xamee ne moo daan mooy. am na benn bisu àjjuma, Seydi Alaaji Omar Ndaw yónni naja Mamad Faatu na ko demal nga ool ma Basir. mu ñëw fekk ko ci gannaaw kër gi mu ngi dooro, mu ne ko xoyil sa baay. mu ànd ak moom ñëw ba egsi, sëñ bi na ko demal nga sangu, nga dem ci jàkk ji nga xaar ma fa may duggee ci xibla kii ba xutbaakaay bi nga toog fa nga xaar. keroog boobu Seydi Alaaji Omar ñëwee, moom la jël mu yéegal ko ci kaw minbar bi, mu jullee àjjuma nit ñi. wax na ma ne ma bi ma xutba ba pare, bi may julli juma moom la jullee ci rakk bu njëkk bi, rakku ñaareel bi sabbi isma moom la julli. nee na keroog bi mu jullee àjjuma bi pare, mboole mag yi nga xam ne nekk nañ ci tund bi te doon ñëwoon fi keroog Daaru Salaam, dañ ne Seydi Alaaji Omar Ndaw de bu fi bàyyeekoo am na xalifa. loolu mag ñi ñëpp doon wax ci bi mu jullee àjjuma jooju nga xam ne boobu ay maga mag yi fi bàyyam jël ko mu nekk imam. Seydi Mouhamadul Basir baayam moo ko tànnoon pour mu dem toog Madina Ndawen nekk fa xalifa, te boobu mu ngi dund. Seydi Mouhamadou Basir loolu ku laajte naka la ànde xonoon baayam, mooy taalibe bu mat, taalibe sëkk ci sëriñam, taalibe boo xam ne muridu saadex dëgg la, taalibe boo xamee ne nii nanguloon na sëriñam. Seydi Mouhamadou Basir nag wax si moom lu nekk loo xam ne lu yomboon, wante lépp lu mu liggéeyal baayam yàlla wan na ko ko ci ab dundama. léegi Seydi Mouhamadul Basir Omar nekk koo xamee ne ci kër baayam mas da wane ne doomu Seydi Alaaji Omar Ndaw. waaye nag Seydi Alaaji Omar Ndaw moo wax ne Seydi Mouhamadul Basir nekkul ab muqaddam. Seydi Mouhamadul Basir mu ngi bokk ci xilaafay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon waxul xilaafam moom Alaaji Omar Ndaw kese, may ñi nga xam ne ñoo utu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko nekk. wax naa leen na leen ci sama yeneen vidéo yoo xam ne waxtaan naa ko ci moom, ma bind ko ne ko xutbu samaan arifi billah Jalaluddin Seydi Mouhamadul Basir moom la adressé. mu jàngalee tar bi, ma oo ko téléphone fii ci Ñooro ci kër bitigu Saydu Jóob.
mu ñëw mu oy si ma bi téléphone bi sonné bi ñu nuyuwante ba pare li ma njëkk wax jot naa sa leetar mu ne ma gis naa li ci bind li nga ko adressé man maag sama baay rek la doo te mënu may doo leneen waaye lépp lu Alaaji Omar Ndaw doo doonaa loolu nit ñi nag liñ bëgg ñu waxtaan ci moom ci karaama waaye jëf ji mu jëf buñ ko waxtaanee doy na karaama Seydi Mouhamed Basir dafa nekk koo xamee ne ni liggéeyam gisaguñu ci dara Seydi Alaaji Omar Ndaw moo ko wax ne ko sama mbooloo mi yaay ki koy yaatal ci yow lay yaatoo ci sa njaboot lay yaatoo loolu bi ma ko waxee léegi ñaari at ci la toll muy conférence bi ñu war a def samedi bi ñëw incha allah ci Dakar dama dem ñëw fekk ko fi mu ne ma démb gisuma la ma ne ko bi may dem Dakar dafa teel moo tax ñëwuma nuy si la mu ne ma foo demal ma ne ko ci conférence bi mu ne ma xam ngeen ne yéen sama kuréel bi yéenay tasaare mbiru Seydi Alaaji Omar Ndaw sama baay ma ko wax nii la def loxo mbi dënn bi na sama baay ma ko wax kon kooku nekk na docteur la ndax Seydi Alaaji Omar Ndaw bu feebaraan ba feebar bi sonnal ko la mooy bind di ko naan moom lay oo na ko Basiru bindal nangam su ko bindee indi ko Seydi Alaaji Omar Ndaw jël ko naan kon docteur la woon Seydi Mouhamadou Basir moo ma wax na ma bépp soxla boo xamee ne du faju sama nopp bi du ko dégg kon kooku moom ngeen bëgg ñu waxtaane Seydi Mouhamadou Basir liggéey bu rëy moom la liggéey ci kër baayam ama moom nag damay wax ne li Seydi Alaaji Omar Ndaw doon la doon Seydi Alaaji Basir xaafis Quran Seydi Alaaji Basir mufassir la Seydi Mouhamadul Basir sakiyul yéen ñi jàng téere Seydi Alaaji Omar Ndaw su ngeen demee ci mahasir Seydi Alaaji Omar dafa wax ne nasamahu habdun dayifun jaani murtaji maxfiratul manaan omarul nayla seyqi xaliyu alxaafisul mufassiru saki naqahuma rabbu min alxataaya bi fadlihi wal muslimin baraya pourtant li mu taggee boppam noonu moom Seydi Alaaji Omar Ndaw Seydi Basir bu jëloon xalimba mën na wax ne nasamoo habdun dayifun jaani murtaji maxfiratul manaani basiru nay la seqi xomaru alxafisul mufassiru saki ana kan moo mën a wax ju ku ko mën a corriger ku dégg arab kon loolu jagle la bu ko baayam def li baayam wax ne laqastahu min durari rima jaasibatul habdi ilal fala Seydi Basiru waxuma wax na ko waaye da ko doon jëf ci jaami yàlla yi nga xamee ne dañoo dem ba tarxees ba dem feneen mu delloo si leen raxas leen bañ seet mu wet leen ne ñu ngi dundi de tax mu wet ne ñii niti ajana leen te loolu mooy jaasibatul habdi ilal fala kon Seydi Basir pour rek ñu gàttal ci moom ñu wax loolu et amaana Seydi Habib dafa wax ne ma laajte laajam xam naa mu ne man ak moom nan lañu def ba daje benn parti bi moom la benn parti bi sama baay la parti bi nga xamee ne mooy toog ci ronam jàng dama ko romb mu toog ci buntu kër gi fii ci guddi mu ne ma xee ma taxaw mu ne ma kaay ma ñëw mu ne ma loo téye sa loxo bi ma ne ko kitaabu tasrif jamono boobu maa ngi jàng kaw la mu ne ma xool ma jox ko mu xool ko muy kitaabu tasrif bu ñuul bi mu ne ma sama doom du ko jànge ma ne ko lu tax mu ne ma boromam dafa linkaar Seex na Tijaani mu ne ma boo demee ci jawhar ci këlamatul asxam sulaasi yu la te sulaasi yu ñi jàng arab naxu duñu ko tëgg afaalu tafdil
moom loolu la wax waaye jawhar yonente alayhi salaatu wasalaam moo ko jox Seex na Tijaani te yonente bi moo gën a dégg ñépp arab linkaar boobu mu linkaar Seex Tijaani moo tax mag ñi ñëpp ne téeréem bi muy kitaabu tasrif bu ñuul bi bu ñu ko jàngee moo tax ngeen gis Baay Ñas bindaat kitaabu tasrif bu xonq bi pour ñi nga xamee ne nii ci tariqatu tijaan lañu nekk ñuy jàngee téere bu mu ne ma loolu moo tax sama doom du ko jàngee mu waxaan ma ne ma mu laaj ma benn masala ci fiqhul islam ci wàllu tallax ma tontu ko mu laaj ma beneen laaj ma tontuwaat ko mu ne ma yow de fi ngay jàngee mën nañu jàngale waaye dafa am lu ma bëgg ma ne ko lan la mu ne ma sama baay mu ngi bind ay téere tasawuf dama bëgg nga jàng ko ma ne ko soo ma koy jàngal ma jàng ko mu ne ma waa baax na dinaa la ko jàngal loolu nag moo waral ma bokk ci xale yi njëkk jàng tasawuf bi Seydi El Hadji Omar Ndaw njëkk bind diggante néeg bi ak mango gi nekkoon fii ci la jànge téere yi yëpp ci ronam looloo tax wax naa ko Seydi maa yi barki démb dama ne ko ki nga wóotu doo wax ne dangay am tànk bi mu amoon waaye da ngay jël sa tànk nga tekk bi may jàngal nii la def tànkam bi ci mango gi ne lii mooy tànku El Hadji Omar Ndaw waaye sama tànk bi dama koy teg ci kaw tànku El Hadji Omar Ndaw bu nekkee ne tànku El Hadji Omar Ndaw moo ëpp sama bosit man duma ko teggi ci kaw tànku Seydi El Hadji Omar loolu boobu ci mango gi la boobu ñu ngi jàng ba toll ci wala si mën na mahabbata laxyaarin sawil xawaariqa ma lanwaar fadalan anil axwaasi wal aqtaabin fadalan anil saydi si lasam si la ma netti la lee karaami gi Seydi El Hadji Omar Ndaw defoon ci teen bu gàtt bi mooy teen bi dafa màbba teen bi ni teen yi fi nekk yëpp la dafa guddoon comme teen yi yëpp waaye bi teen bi màbbee moo tax ñu tuddee ko teen bu gàtt Seydi Bachir bind alawaam ñëw ci bàyyi mu koy toppul ci waxtu tusubaar gannaaw bu ñu jullee tusubaar ba pare fi muy topp am benn jigéen bu romb néeg sëñ bi boobu néeg bi néegu pet na mu ne dëkk bi kenn mënu fi dëkk ndax dëkk bu amul ndox nan la fi nit di dëkkee Seydi El Hadji Omar Ndaw gee soo xool sëñ bi na ko Basiiru mu ne ko ci teen boobu lay naan ba dem yowmal xiyaam teen bi kenn wàqewut ko balaa ñu julli tàkkusaan mu fees del ak ndox mu ne ma boo bëggee dégg baatu xawaarix mu ne ma bokkut ak karaama mu ne ma xawaarix moo gën a gaaw ndax heure bu boromam décidé ci saa lay am mu ne ma lii la Seydi El Hadji Omar Ndaw jublu ci xawaarix bi muy wax ci téere bi Seydi Mouhamadul Basir toog naa ci ronom mu jàngal ma lu mat ñeenti téere ba ci juróom mahasinul adab mahasir nasiha haqidatul abrar ak kii beneen téere góor googu bindoon kii bi xatina dégg xam naa bala may jeexal danaa ci del ci waat waaye juróomi téere yooyu moom ma ko jàngal lépp ci tasawuf moom lay wax waaye li ma jàngal mu ëpp juróomi téere yooyu ndax bu ma toogaan ci ronom bu ñu reeree ba minuit lu mu wax du ci delluwaat gannaaw bu demee ba minuit jot mu ne ma baax na ba suba ak jàmm ñu tàqali ko loolu ay xat la yoo xamee ne ñu koy def di jàkkaarleen xañ na beneen partie bi danañ ci ñëw ndax xale yi dañu bëgg a xam Alaaji Omar Njaay et Mamadou Maay lan moo leen boole bu ma jàngalee ak li mu yaree ba mu génne jamono ba léegi ba du set nit ñaa ngi bind di wax ne naa waxtaan ci moom ma ne duma waxtaan ndax nit ñi lu bari lañ bëgg di waxtaane mooy karaama
Seydi Bachir jarul ñuy waxtaan ci moom karaama nañ wax ba nit la ñun daf ñu wan boppam ñu teg ci bër ñu wan ko suñu xarit mu wan ñu boppam ci suñu xarit ñu dajek ay nit ci bitim réew mu defer leen te bokkuñ ci kër gi ci loo xamee ne ci ay minutes yu néew la ko def danaa leen jox ay exemple ci loolu yëpp ma dalee ci man dama ñëw ñu taw ak fële waxtaan ba mu yàgg mu jóg néeg bi nekkoon fii avant ñuy tabax nit yi ci waxtu tàkkusaan mu taxaw ma ne ko man dama bëgg dem bitim réew mu ree na ma mu jox ma benn ayal Alxuraan na ma demal nga liggéey ko juróom-ñaari fan loo gis nga ñëw wax ma liggéey ko ba pare ba du set ma ñëw wax li ma gis bi ma pare mu ne ma waaw baax moo tax ngeen a dégg ci beneen vidéo bi may wax ne daf ma wan rasulullahi ma jàkkaarle ak moom ci digg Daaru Salaam fii ci digg dëkk bi lenn ci aqtaab yi nga xamee ne ñoo yore maqaama mi Seydi El Hadji Omar Ndaw yore mu wan ma ko lu tax man ma ñime wax ne El Hadji Omar Ndaw xalifa rasulullahi ñimi ci gëñ ci fan yooyu mu joxoon ma tarbiya boobu ci lañ ma waxee loolu kon ki ngeen a laajte ak dimension bu ngeen xalaat ci moom eggugu leen ci kan mooy Seydi Mouhamadul Basir léegi nag mu ne ma yàlla baax na demal nga uti visa ma dem ma am rendez-vous pour déposer visa bi ma déposé ñu ne ma bu gannaaw suba nga ñëw jël ci sa passeport léegi ma déparé Daaru Salaam kii Dakar ñëw Daaru Salaam ñëw wax ko na ko gannaaw suba laa war a dem te dootuma fi mën a dellu ci waat di la tàggu si te duma dem génn réew mi te tàgguwuma mu ñaanal ma dellu Dakar jëli passeport bi suur boobu ci lu ñu rey Babacar Seye maître Babacar Seye ñu ne passeport yi duñ ko joxe ndax dafa am ku ñu rey ci réew mi te dañuy ragal ki ko rey daw léegi ñu annulé visa yi ma ñëwaat fii ci moom fekk mu ngi toog ma ne ko annulé leen nañ sama visa mu ne ma kañ lañ la joxal rendez-vous ma ne ko fekk 6 mois mu ne ma bis buñ la ko joxee nga wax ma biñ ma joxee rendez-vous ma ñëw wax ko mu ne ma demal buñ la joxut visa nga dëpp dellusiwaat ma jox la ñaari rakk fu la neex nga xeewoo ci àddina nana ma demal buñ la joxut tey visa ma jox la ñaari rakk yoo xam ne boo ko jullee boo ko jullee fu la neex ci àddina bi nga xeewoo ji léegi may dem sama benn waay ñuy waxtaan ma ne ko bëggumaay am visa mu ne ma lu tax ma ne ko waaw man am na leneen lu may xaar moo gën visa waaye yàlla dogal waa ji doon ma nga xam ne waa ji nga xam ne moom laa jox sama xaalis pour moo may utal visa bi ñu duggee ci biir ambassade France bi ba joxe suñ passeport yi dañoo toog tuuti rek benn jigéen génn taxaw ci giri bu mel nii la mu taxaw ci biir ne El Hadji Omar Ndiaye ma jóg taxaw mu ne ma kaay groupe bi ñu yóbbu yëpp man rek lañ ci au trop ma ñëw taxaw mu ne ma da nga bëgg dem France mu ne ma waaw mu ne bu subaa nga ñëw ma may la visa ki ma yóbboon nga xam ne moom moo may jaay visa bi ñëw ne ma ndax danga fi xam kenn ma ne ko déedéet man fi yow yaa ma fi indi mu ne ma lii man mosuma fi indi nit ñi oo leen di wax na ma ne ko man sama visa pare na léegi bi ma delloo ñu jox ma visa bi am ku ne ma da nga dellu si sëñ bi pour mu ñaanal la ma ne ko mu ngi may gis kon dootuma dellu Daaru Salaam noonu laa demee Europe bu ma demee Europe mu bind ma leetar bi xañ na am nañu ko gis am nañu ko gisul ba léegi maa ngi ko yor mu wax si wax yu doy waar wax na ne man may ki nga xamee ne may tolloo ak jamono da ko bind nee na man soppeem la xaw ma ko waaye wane woon na ko ci dundam
xama it nag li tax ma nekk soppe ñiy laajte nag ànd bi ba tey ma ne leen sama baay moo ma booleeg moom ci may liggéey comme ni kuy tarbiyu moom li ma boole woon ak moom mooy jàng waaye li ma booleeg moom pour may koy tarbiyu gannaaw boo xamee ne Cheikh Mamadul Kabir génn na jamono te xam ngeen ne Cheikh Mamadul Kabir sama baay moo ko joxoon muy génne jamono ci Kaolack gannaaw bu mu daanoo fii tànkam dam bi ñu demee Kaolack docteur bi xool ko ne dafa amee diabète il faut ñu dagg tànkam mu ne moom ñemewut a joxe ndigal te ñëwut tel ci wu Daaru Salaam wax ak sama baay bi mu ñëwee wax ak sama baay ba pare sama baay na ko demal ñu dagg tànk bi ñu ñëwee ba dugg ci biir hôpital bi ba ñëw ci Kabir fi mu tëdd ñu nuyu ko ba pare sama baay téye sama loxo bi na ma kaay ñu ànd génn ba ci ron ndar ko say mu ne ma toogal ma toog mu ne ma danañu dagg tànk bi waaye Kabir du nekk la fañ ma ne ko loolu mooy waxu lan loolu mooy Kabir du dund mu ne ma Kabir du nekk la fañ na ma jógal dem yow rek laa koy wax nag biñ ko opéré min wi mu xiqi moom Kabir ñu toog di waxtaan tuuti ma ne ko maa ngi dem ci kër gi dafa sedd pour ma jëli sama mbubb mu ne ma bul dem toogal foofu la ñu nekk ci guddi gi ba 23 heures mu génn jamono bi ñu ñibbisee fii laa wàcc Seydi Habib dafa dégg oto bi rek mu génn mu ne lu xew ma ne ko isa jaal ajal laa yu axiru saa wala yastaqdimu mu ne yaakaaroon naa ko de sëriñ bi génn te sama loxo bi na ma nañ dem ci Baay Moor bi ñëwee ba ci buntu bi mu ne ma fëggal buntu bi yow ndax moom xam na ne man ñibbisi naa maa ngi fi waaye boo fëggee buntu bi yow bu waxee ak yow dana xam li xew ndax boobu sëñ bi mbir mi diis na ci moom pour mu wax ko bi ma fëggee buntu bi sama baay bi mu ubbee gis ma mu ne ma luy waaw loolu mbir yàlla la kon ñoom seen communication xamoon nañ lii xew ndax balañ koy opéré la ne ma du nekk la fañ gannaaw nag bu dëj bi passé te ci nawet la woon sama baay na ma man maa la may wirde tijaani maa la def muqaddam maa la sa lépp maa ko garant waaye pour nga tarbiyo ma demal nga tarbiyo Alaaji Basiru Ndaw kon kuy la ko laajte lu boole ak lu ma booleek moom sama baay moo ne naa tarbiyo Alaaji Basiru man kii sama sëriñ nekk sama wayjur xamal ma sonn si man ma jàng li ko Seydi Alaaji Omar Ndaw dénk mu dénk ma ko mu ne ma demal nga tarbiyu Seydi Mouhamadul Basir waaye man ki ma doon tarbiyu ba may ñëw xamaxoon kan la waaye bi ma ñëwee xam naa kan 1998 la Seydi Mouhamad Basir toola mi bàyyi nañ ko ba bàcc ko naaf ko oote wuñu liggéey xam ngeen ñen ñoo ko bay Mamadou Maay Moustapha Nasir Alaaji Dramé xale yu tuuti ñoo jël ay volonté ba lii taxaw keroog ba ñu naafee tool yi ci waxtu midi lañu pare xeg si dëkk bi waxtu midi Mamadou Nasir mi moo doon omat fas yi gàtt lool tuuti ci fas yi Nasir dugg ci kër gi bàyyi mu taxaw fële ci buntu bi na ko lu xew teel ngeen a wàcc mu ne ko dañoo jeexal naaf temps yëpp naaf mi bay Alaaji day teel a ñëw ñu gaaw ñu dem naaf yi Seydi Basir na ko bayee naa ko ak yàlla boobu moom xale la dafa dawee fii ba kër gi mu ñëw taxaw ci buntu bi na soo bàyyi nee na bayee na la ak yàlla kon 98 la gannaaw bu Cheikh Mouhamadul Kabir baye koo fi xam na sax nit ñi luñ doon wax lu bari wax nañu ko ndax lu xew lu ne am nañu ko hut luñ ko layale moo tax
bi at mi jeexee at moom la ma jox Seydi Mouhamadul Mahi ma ànd ak moom génn dëkk bi danaa ci ñëw bi ma koy tàggu na ko bàyyi naa bay dootuma bay lettre bi ma waxee ba pare ba ma koy tëj dama bind na bakkaytu xiina ma faraxtu axi wa addaltu fi dunya ina mawtihi li anna ixwaani axrajoni min makaani min baada mawtin la min sanbi booba ndax am na wax yu nit ñiy wax te duma xaccoo suuf ndax man xam naa ne bayal nañu moo taxoon ma ne gannaaw bu sama mag sama xarit génne jamono dama gëlëm ci àddina loolu moo tax ma bàyyi lépp pour man ma gàddaay ma génn dëkk bi dem feneen bi ma ñëwee toog ci ronam mu ne ma gis naa lettre bi nga bind waaye yàlla baax na ma ne ko ñaanal ma mu ne ma bul ma ko waxati bu salami wi jógati ba nga ne ma ñaanal ma du ma julli sëlmal te ñaanaluma la du suba du ngoon du amul benn heure boo xam ne yaa ngi koy xalaat ma di ñaan te du ne daan la ñaanal bul waxati mukk ñaanal Seydi Basir ñu ànd bis bu nekk leçon la bés bu nekk lim lay jàngal tey ak lim lay jàngal ëllëg du benn koo xam ne danga xaar xam-xam ci fexlu ak faayil ak mafoolul bii man soobun alal fatiha xam-xam amuloo ko xam-xam amuloo ko te doo ko masaam kon kenn la dama leen wax ne leen rijaalullahi piir mooy Seydi Mouhamadul Basir lu mu ñaan yàlla mu nangul ko lu mu wax yàlla yàlla dégg na loolu dafa am benn taalibeem buy génn jamono ma gént gis gédd xar bu réeréeréeré xar yi xamoon nuñu toll ñu jël ci ñaari ku yu rafet ñëw taxawal leen rangal leen ay or ne ñaar ñi ci géddub Seydi Mouhamad Basir lañu war a génnee dem barsaqa ajana mooy seen dëkkuwaay te ay xar lañ léegi ma oo ko wax ko mu ne ma génte nga de waaye yàlla baax na ma ne ko génte gi laa bëgg nga génte nga firi ko mu ne nañ toog ci semaine yi ñëw ñu xool ñetti fan lañ ci di teg maa mu nga tam génn jamono ñu teg ci yaakaar naa juróom wala juróom benni fan semaine la war a tolloot ndaw mi mu yaroon fi ñëw ne day tarbiye ci moom génn jamono ma oo ko mu ne ma sama kuréel baa ngi noonu kon kooku mooy Seydi Mouhamadou Basir taalibeem piir balaay dem yoomal qiyaam danañ ko wan kenn ci njobootam beneen bi ci nekk mooy maa yi daf ma bind leetar ci Tunis na ma bul jàpp ne taalibe Alaaji Basiru bul jàpp ne rakku Alaaji Basiru na nga jàpp ne Alaaji Basiru yaay taawam ma oo ko téléphone mu ne ma ndax ba ma koy nuyu rek salaamaaleykum maaleykum salaam gëj nga dégg Mamadou Mahi ma ne ko téléphone de gëj naa koy dégg waaye jot naa lettre mu ne ma wax ma li ne ci lettre ma ne ko lettre bi dafa wax ne bu ma la jàpp ne sama mag nga bu ma la jàpp ne sama sëriñ nga naa jàpp ne sa taaw la taaw maay sa taaw mu ne ma li ma jàpp ci yow moo ëpp lool kon kii mooy Seydi Mouhamadou Basir li ma mujj a dénk fii ci néeg bi ma toog ci wetam mu ne ma yéen yéenay sama kuréel bu leen tàqali ko
bu leen tàqalikoo na ngeen ànd Ousmane Seck moo leen mag na ngeen ma ko téyel loolu la ma dénk bi may tàqalikoo moom kon kooku waxoon na ne moom moo Alaaji Omar dootuñu gisee yàlla nag gisuma ko waaye yàlla may na ma sens li mu mujj lekk ci kaw suuf si sama dépasse kon it bi mu béyee ko Kaolack ñëw bi muy toog ci lal bi maay jox ko addee na ko alaaji ko def na ko anamu alaaji maay na ko ñëwul de mu baamtuwaat ko na ko anamu kon suñu ànd maag moom lii la leen liñ ci mën a wax am na loo nag kenn du ko wax waaw darsu bim doon ma jox ci départ bi man kenn maa ko doon jàng mujj gi Modou Moustapha Mansour ñëwoon na ne dafa bëgg jàng bi ñu àndee tuuti mu ne Baye Bassirou dafa bar li muy wax mënuma ko xam man danga ma jaaxal noo mën a xamee li Baye Bassirou yi wax ma ne ko nañ def leen suñu àndee jàngi suñ fi bayee ko man ma topp la ñu def ko am ba yàgg mu ne ma man daal Baye Bassirou li muy jàng li man mënuma ko xam léegi mu bàyyi waaw téere bi ma fàtte woon mooy Ibnu Baba mun yetul murid moom la ma njëkk jàngal bala muy jàngal téere Seydi El Hadji Omar Ndaw gannaaw gi nag bi nga xamee ne maa ngi jàng Kaolack si Cheikh Makhtar Diagne xalil bi bu ma ñëwaan dafa laan ko toppul jamono boobu dafa fekkoon Bassirou Dieng mu Mbay Dieng moom it mu ngi jàng muy ñëw di jàng ci di ànd ak man di ñëw di jàng ci njàng moomu nag ñi bëgg a xam lan moo ma boole ak Cheikh Mouhamadul Mahi foofu la amee Cheikh Mouhamadul Mahi da doon ñëw ci man ma koy jàngal langue arab ay iqra téere yu ndaw yooyu benn bis ma ne ko comme ñu ngi jàng sa baay ñëwal ñu dem nga jàng rek benn yoon fekk na boobu moom mu ngi doon commencé di jàng Osma wi ci Moussa Ndaw Osma wi boobu moom la indi ci sëriñ bi ñëwee ma wax sëriñ bi ne wax maay dafa bëgg commencé jàng boobu mu ngi jàngal Quran te ñi mu da wax baayam ne dama bëgg jàng xam-xam sëñ bi ne ah waa baax na hubbi ndax ni ñu rawante xam ngeen ko ci majlis yi noonu la ñuy jànge waaye lan moo tax maa yi ànd ak man dem génn dëkk bi loolu moom sabab bi Ousmane Seck moo ko waral Seydi Basir dane maa yi du génn Daaru Salaam jàngi fenn ci ronam lay toog moo koy jàngal xam na nag ñoo xam ne jamono boobu jàng bi xew na Alaaji Omar Ndiaye ñu nga Kaolack Mohamed Sadex Mohamed Mokhtar ñun ñëpp ñu ngi maadu islam Alaaji Ibrahim El Hadj Omar Mam Ali Ndaw Mouhamadou Moustapha Mansour ñu ngi nekk ci asar bu sëñ Murtada ak yeneen xale yi njàng mi mu ngi xew di génn nekk ay étudiant ñu bëri amoon ne ñëweti lan moo tax maayi moom bokkul ci ñooñu Mohamed Tayib boobu mu ngi Dakar ak Jalaluddin El Hadj Omar ñëpp amoon nañ xememte pour maayi itam bokk ci nit ñooñu nga xam ne dañoo génn jàng waaye sëriñ bi ne du dem jàng bu ko defee nag Ousmane boobu mu ngi ngoro fii ci kër Nadia Omar may koy attayal ci guddi mu ne ma dama bëgg nga wax sëriñ bi na ko na may jàngi ma ne ko man nan lay waxee sëriñ bi na may jàng génn jàngi mu ne ma dama dégg ci sëriñ bi mu wax ne xale yi fi baye koo dem jàngi ni mu gis nga maîtriser li nga jàng gisul ko ci kenn ci xale yi loolu moo tax ma yaakaar ne yow soo ko waxee dana ko bàyyi mu jàng ma ne ko loolu moom yaakaaruma ko mais bi ma ñëwee ci tusubaar ci jàng si bi ma toogee ma ne ñu jàng ba pare ma ne ko maay du jàngi mu ne ma suy ànd ak yow de dana jàngi mais bu àndul ak yow du jàngi ma ne ko wax baax na su may dem ñu ànd
bi may dem Kaolack mu ooma ma ñëw mu ne ma dama bëgg mu dëkk ak yow soo demee nag ba mënoo mu dëkk ak yow danaa la jox leetar nga joxal ma ko maamu ngatam mu dëkk kër maamu ngatar waaye fépp fu muy jàngee ji na nekk yow nga xut fu muy jàngee ji waaye bu ko keneen utal fu mu jàngee bi ñu demee Kaolack Papa Serif Sow man ci këram laa nekkoon ma wax góor gi na ko kii ma àndal doomu Seydi Mouhamadul Basir la doomu Seydi Alaaji Omar Ndaw baayam dafa wax ne dafa bëgg ma dëkk ak moom su nekkee ne nag mënta dëkk ak moom man xam na leetar bu ma jox pour ma jox ko maamu ngatam pour mu dëkk ci kër maamu ngatam Papa Serif ne sëtu Alaaji Omar Ndaw bi may ut kan mooy xalifa bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj yàlla dugg xalwa Seydi Alaaji Omar Ndaw lañ ma wan ne mooy xalifa rasulullah kon sëtam du dugg sama kër gi di génn di dem yaakaar naa ba fa Cheikh Mamadou maa yi nekkee ak moom dem nañ ba man lépp loo xamee ne moom la ma Papa Serif doon liggéeyloo Mamadou maa yi moo ko doon liggéey ma baye ko ma nekk ak moom foofu yàlla dogal na mu jàng ci Kaolack man ma baye ko Kaolack dem Dakar di def commerce sëriñ bi owaat ma ne dafa bëgg Cheikh Mouhamadou Maay fekk si ma Dakar may ree na ko man commerce lay def nan la Maay di ñëwee ci man kuy jàng man may def commerce mu ne ma man loolu sama yoon nekkul léegi mu ne man léegi na la fekk si mu binde benn lettre jox ma ko benn taalibeem Diop mu nekkoon ci marché Grand Yoff bi mu ne ma Cheikh Diop Moussa Diop mu ne ma boo demee nga jox ko lettre bi ne ko kii sama doom la dafa ñëw foofu pour jàng si foofu ma kéw bi ma ko joxee lettre bi présenté ko maay mu ne ma école boo ko yóbbu man maay fay weer bu dee man ma fay léegi nag ci la commencé di jàng Dakar ñu yóbbu ko ci fala boobu nekk Pikine muy jàng foofu léegi yàlla dogal man ma am visa dem bitim réew Mamadou Maay toogaat foofu ba yàlla dogal mu am bourse bi mu amee bourse Dramé Modou Dramé ñëpp xam nañ ko taalibe sëriñ bi la mu nekk foofu Pikine daan nekk Casamance daan na jox sëriñ bi oto fii Modou Dramé moomu biñ ko waxee sëñ bi ne am na bourse ndax kii moom ñemewut ko woon a wax sax sëriñ bi ragal ne bu ko waxee da koy wax doo dem bitim réew jàngi waaye bi mu ko waxee mu ngi bi mu ko waxee Dramé yëkkati 250 000 jox ko sëriñ bi nañ ma ko owoon bi ma ko xooyee mu ne ma Mamadou Maay dafa am bourse di dem bitim réew léegi lépp luñ ciy def seetal nan ngeen koy def jamono boobu Birane mu ngi nekk Amérique ma oo Birane wax ko joxoon na ma yaakaar naa 200 000 wala 250 000 li des man ma jox xaalis boobu léegi loolu ci li ñu dagg bi boolente ko ak kii arsadi poso mu dem Tunis waaye dama yaakaaroon na foofu la mbir ma yem bi mu demee Tunis yi comme moom benn bourse la amoon bourse Tunis la amoon bourse bi mënu ko yore lu mooy dana dem di liggéeyi di jàngi ñu koy fay bi sëñ bi yëgee loolu bi mu ko waxee sëñ bi na ko xool alaaji bul ma oo yaakaar naa bi ñu ko yëgee ba juróom-benni at yim def ci Tunis yi demul liggéeyali benn naar léegi ñu ànd ak moom ba mu jàng ba am maîtrise biñ ko joxee diplôme bi muy koy traduire oo baayam ne ko xaalis bu ñu fay traduire mu ne ko waxoon naa ne say mbir ool alaaji mu ooma ñu fay la mu ñibbisi ci ñibbisee nag waroon na mën a nekk ab professeur nekk ci université di jàng waroon na nekk bindkat waroon na nekk koo xamee ne day nettali lan mooy histoire ci monde arabe yëpp
ndax xadaara wal xadatul xarab mooy li nga xamee ne mooy spécial bi nga xam ne moom la am. loolu waroon na ci mën a liggéey beneen liggéey ñu ne fonctionnaire la ñu ngi koy fay weer waaye moom mu tànn toog ci wetu baayam pour liggéeyal ko liggéeyal Seydi Mouhamadou Basir moo ëpp salaire buñ lay fay loolu moo tax mu tànn toog ci wetu baayam yaakaar naa bi mu toogee ci wetu baayam ba bis yàlla tey jii ñu ko xooyee xalifu Mouhamadul Mahi lépp lu baayam doon defi ci biti moo ci taxawu baayam di ko def loolu su demoon di jàngale wala muy def leneen du ko mën kon ñu xam ne kër gi këru tarbiyu la tarbiyu bi nag mooy képp koo xam ne yaa ne ci kanam ne ñëpp nekk sa gannaaw pour tarbiyu ànd ak yow ci xàmmewuñ nag ñun sëriñ gi ñun moom du sëriñ yéen xale yi yéenay sëriñ moom tey mooy seen taalibe forcé moo leen a liggéeyal ndax loolu la yéen ay taxaw ci moom na ko sama baay mooy sa sëriñ loolu mënu ko bañ kon moom mooy seen taalibe ndax yéen la bu seen baay nekk sëriñam kon yéenay sëriñam kon ñu ànd ci loolu gëm loolu kuy liggéey ci kër gi xam ne Seydi Mouhamadul Basir moom nga ànd di liggéey jëm ci yàlla ñim debeer amul kenn koo xamee ne da nga wax yàlla dara luy dellu gannaaw egg naag taalibeem yi ñuy ñëw toog ci ronam mu ne leen li xew wax man li la ci yàlla wax loolu egg na fa ak taalibeem waxuma moom de waaye taalibeem yi bu ñëwee toog ci ronam danaan leen li xew ana lan la leen ci yàlla wax bu ko ñooñu waxee lañ ca gis mu ne waa alhamdulilah kon ñun ñëpp nañ ànd ñu sant yàlla xam ne sëriñ bi ñu am sëriñ bu mat sëriñ la lépp ci fànn yëpp moo xam ci téere la mooñu waaye ñi nga xam ne dañu bëgg ko léegi-léeg semaine bi téléphone yi bëri nañ téléphone bi dafa fees dell ak message dañoo bëgg nga waxtaan nañu ci Seydi Mouhamadul Basir def naa ci ñetti live donte live yi yegguñu ndax léegi-léeg da ngay dem ba dootoo mën a dem ci wax ci moom waaye man karaama Seydi Mouhamadul Basir man moom benn karaama rek moom yim ci moom yëkkati ne bidon bi mu fees dell ak kii essence bu defu dara defuma ko muy karaamam dégg nga ko départ na sa bay moor jaaj jëm ci fii xasamaan si xiin mu ñëw bee ci fii tawut loolu defuma ko karaama man karaama bi ma def ne moom la def te ku ko ci fekk def ko ma gis man nangul la ko mooy kitaabu laay bi ak jàkka yàlla ji téereb yàlla bi ak jàkk ji loolu laa bëgg nag koo xam ne def nga karaama mel noonu ñu ne ma kii na moo def karaama bi kon loolu rek man mooy pour man looluy karaama taqoo jumaa ji taqoo téereb yàlla bi ba baye ko fi dem barsàq man loolu mooy karaama kon nag leneen li ci des bu nekkee ne amu leen yeneen laaj alakuli aleen am na ku ma ko wax si yoon wi sax may ñëw mu ne yow heure boo yeggee Daaru Salaam ki ngay njëkk a gisante mooy Seydi Mouhamadul Basir tey yaa ngi jëm Daaru Salaam bi ma ñëwee moom laa njëkk a gis biñ ne ñetti fan moo des ma ñëw fii xeela toog sol benn caaya ak benn t-shirt na ma demal nga jëndal ma télévision nga indil ma ko ma dem jënd télévision bi ñëw indi tegal ko bi ma ñëwee li ma daan def laa def damaa dem ci xabru ba laa jaar donte heure bi ma ñëw nit ñi gisuñ loolu mais jaaruma ci kër gi ci xabru ba laa jaar ba ma demee Basiroo fa nekk li may wax neexu di weddi de li may wax neexu di weddi li mu def dafa am barki de am na conférence boo xam ne am nañu ko seetaanagut ci yéen ci weeru koor bi passé dafa am ku doon jàngale foofu alquran bi muy jàngale bay tëj li gars yi di wax fi musaara pour ñëwun fële dafa moderne conférence lañ koy def ñu ñëw ñaan ma ne naa leen defal conférence
biñ defee conférence bi bay tëj conférence bi ma ne ku fi toog te amee soxla ak soxla bu mu mënta doon moo xam da ngaa feebar da ngaa ñàkk ak lu mu mënta doon yéene ko billahi wallahi wa tallahi dana faju ci biir mbooloo mi am na benn waay bu fi toog dafa am ku mu xamel bot xam ku ko wax ne ko danaa la indil xaalis jox la pour mu fay bot bi mu dem ba jant bi so xaalis ba ñëw te xam na ne ki mu xamel bot bi bu demee fi ne ñëw na mu ñëw làqoo conférence bi léegi bi ma waxee loolu mu dékki loxo nee na 5 € ne ci poosam bi mu ngi jaaxle lool mu ne mu ñaan ba pare mu dem nee na bi mu génnee di dox ba mu yàgg téléphone am bi sonné am ku ko woo na ko foo nekk mu ne ko maa ngi via Milano mu ne ko dama la soxla taxawal maa ngi ñëw mu taxaw waa ji ñëw ba egsi na ko dafa am liggéey bu ma am bu ma la war a liggéeyloo dugal loxoom ci poosam génne 300 € jox ko na ko téye xaale ko léegi bu liggéey bi jotee nga ñëw liggéeyal ma xeggli léegi keroog bi sëriñ bi gaañoo ñoom ñu ñëw di ma jaale may nettali kan mooy Seydi Mouhamadou Bachir la yëkkati loxoom ne bëgguma la ko woon a wax keroog bi ngay conférence bi nga ne ku fi amee soxla na nga yéene soxla bi ñu faj ko lii moo ma joto mu nettali ko ma ne ko ñim yar ku ci def loolu rus nga ci yàlla war nañu def leneen lu ëpp loolu waaye ni ñu gëm ne Seydi Mouhamadou Bachir demul fenn mu ngi fii ci suñ biir gis nga bu tooganti néegam bii ngeen foog ne moom kenn bi toog da ngeen ay nax seen bopp nit ñi ngeen gis ñuy dox ci biir kër gi di ñëw di leen romb ko woy ku ci wax ak yéen ak ku waxaat taalibe jinne mi ñu ngi fees del ci biir kër gi am na ci koo xam ne daan na ko sonal lool bu ma xegsee mu ne ma yow de ñëw nga boo ñëwee rek mu jóg dem ndax moom waxam ji dafa bëri néegam bële la ma dugal loolu moom daaw la moom bi may tàggali ko moom dama fii lay dalal njabootu Cheikh Tidiane bi waaye man mënuma fi fanaan ndax taalibe yi jinne yi mu yore bu fa nekkee moom kenn dañ koy sonal moo tax li ëpp ci li muy nekk fii rek lay nekk kon nag ngeen xam kan muy seen sëriñ ngeen xam ne deewul lépp lum daan def kër gi loolu daf fi sax du lu fi bay ko nañu sant yàlla kii nga xam ne mooy xalifaam ñun ñoom ñu ne ci gannaawam lañ daan defal Seydi Mouhamadou Bachir ñu defal ko ko la Seydi Bachiru daan faj mu faj ko ñaari dërëm moom ñemewut ko denc ci poosam yi doomu sëñ Bachiru da xiif wala ñu de dagg ab kuraam wala ñu de beneen métti de ko amee loolu moom amu ko wax naa ko bu barki démb ku mer ak kuy xeex ak kuy xuloo yaay seen ab jaam lépp loo xamee ne seen aajo la na nekk sa aajo kon yéen itam nag moom mooy xalifaab Seydi Mouhamadul Bachir la ngeen doon sàkku Seydi Mouhamadul Bachir sàkku leen ko ci moom du tey la baayam def ci moom baayam moo ma wax na ma maaye ngay dem ci Tunisie xaw ma ndax bu dëppee dana ma fi fekkam déet loolu moo tax ma jëflante ak moom loolu du tey de amul lépp ci rijaal yi nekk fii kenn ku ne bu ne la baax na la siin bu ma ko woowee téléphone mu ne ma diw sàngam la Maman Mbombe amoon ci Seydi El Hadji Omar Ndaw amul kenn koo xamee ne Maman Mbombe El Hadji Omar Ndaw dana la xamal turu yàlla ca ña dalee ca ña njëkk ñe ci El Hadji Omar Ndaw ba ci ñi mujjuñu te duhut ne Maman Mbombe la loolu di jaar kii yaakaar naa fekkee na ko matugul ñaareel wala abib mi mu wax ne Baye Morte li ma xéem ci moom mooy sama baay daf ma xoo jox ma benn kayfiya mu bind ko ba pare pour mu sako benn muqaddamam mu toog ci ronam mu ne ko Basiru demal xool ma sa baay moon boobu mu oo ko mu ñëw toog mu ne ko Mamad na nga seede ne kii maa ngi ko jox lii buñ amut ñun la Maman Mbombe xamoon xëy na 50% bi am nañu ko ci moom kon ñu ngi sant yàlla ci loolu et incha allahu taala xëy na beneen yoon danañu gën a mën a waxtaan ci moom danañu mën a jotal kan mooy Seydi Mouhamadou Bachir jërë ngeen jëf
xam nga Alaaji Maay moom dafa day bëgg laaj day wax ne visa bi ndax man la woon man rek la woon wala déet dafa am benn xale boo xamee ne mu ngi dëkk fële ci wetu kees moom nag jamono bi ñu nekkee Dakar moom ci la commencé di dégg tutu Alaaji Omar Ndaw moom taalibi Tiwaawan la mais nag mu sopp dëkk bi trop bi ñuy waaj a gàmmu mu ñëw mu ne ma man dama bëgg dem bitim réew dama ut visa ba sonn léegi dama bëggoon ñëw ànd ak yow gàmmu ji Daaru Salaam buñ demee nga boolente ma ak sëriñ bi léegi Ablaye Diagne yéen ñu ëpp ci ñeen xam ngeen ko mu daan ànd ak man di ñëw fii mu ngi dëkkoon sanc Maamu Ndëri ñun ñett ñu àndee foofu ñëw bu ñëwee fekk ko fale ma indi gan gi présenté ko wan ko na ko waa Tiwaawan la dafa ñëw gàmmu ci waaye li ko fi indi ci xaajo mooy visa mu nuyuwanteeg ñun ba pare ne dékk leen ñu ñaan ba pare ba ñu ñibee gan gi moom taxu Dakar moom dafa yegg si rek visa génn moom mu dem léegi mayin ma topp ci dem léegi nag mu des Jaañ bi ma ñëwaatee fii bay ko Italie ñëw sama at mu njëkk Jaañ mu ngi fi Jaañ ñëwaat na ma ñun ñett ñoo àndoon yéen am ngeen visa man am ma ne ko nañ dellu ñu ñëw fekk ko bi ñëwee ma ne ko ñun ñett bi ñëwoon ñun ñaar am nañ kii nag amul mu ne ba ngeen fay toog de wax rek ngeen wax mu wax moo ko yóbbuwaale woon waaye du doon lu takk ci xolam bi looloo tax amul visa ba ñu génnee ma ne ko sama waay li sëñ bi wax mu ne billahi da ngeen doon wax rek may wax waaye sama xel mi sax newut ci loolu benn morloom kii xam na ko sama xarit la wóolëre taalibeeb maam Khalifa Niass la kii ñëw ne Italie fekk ko nit la ku ma jox cër comme nit ñi dañuy wër fi ne addina bi yëpp kati sëriñ yëpp dañuy wër ne secret kët sëñ Omar Ndaw lañ bëgg a xam léegi mu dajee ak benn waay boo xamee ne jëflante na ak kenn ci këti mu xaddam yi benn askaaru Seydi El Hadji Omar Ndaw ñu jaay ko ko kooku nag askar boobu mu yore ko am na lu man ñaar fukki at yoo xamee ne mu ngi takk jabar mënta am doom ma am benn waxtaan boo xam ne dama ko defoon ci Italie waxtaan ko bañ ca baye ko mu ñëw sama kër bi mu ñëwee na ma yow daal ni nga xamee mbiru sëñ Omar Ndaw dama bëgg ki ma jox askar bi dafa wax ne askar bi kër Seydi El Hadji Omar Ndaw la baye ko mu ngi ko def ci benn mbuus takk ma ne ko génneel mu génnee ma xool ko bi ma ko xoolee xam naa ne askar bi fii la baye ko ma ne ko demal ci suuf nga jënd ombolo mu dem ci bitig bi jënd ombolo andi ko ma dugal ko ci tëj ko na ko bu dee ne demagoo Sénégal baax na bu dee ne dangay dem Sénégal lettre bi kayit bii nga jox ma ni ma ko tëjee nii bu ko dajji yóbbu ko Daaru Salaam boo demee nga jox ko Seydi Mamadul Basir waaye dina ma man kay dagg naa bi ba pare ma ne ko kon demal mu ne ma man daal booba léegi mënu may am doom ma ne ko bu ma wax sa soxla laaju ma la sa soxla lii nga indil ma moom laa bëgg a régler problème bi fekk problème bi réglé wut doom moom doo ko am léegi mu jël lettre bi ñëw fekk sëñ bi fii mu jox ko sëriñ bi ubbi lettre bi xool na ko mbaa wanoo ko kenn mu ne ko déedéet wan ma ko kenn sëñ bi reer xam nga cax yooyu muy def gaay yi sëñ bi ne ko ah wan nga ko alaaji kay alaaji moom wan nga ko boo ko wanul kenn wan nga ko alaaji
léegi sëriñ bi leemaat affaire bi ne ko lii moom bako mu bokk ak yéen fii añ waa ji gan gi ma leen wax de bokk nag yéen añ ànd ak sëriñ bi julli ji tusubaar del ci waat ci kër gi sëñ bi ne ko toogal fële mu toog xamul lu ko sëñ bi di wax takkusaan ñuy julli ji ba ngeen demee bay dugg ci jàkk ji sëñ bi fi ngeen di jànge kaamil mbaar moom sëñ bi ne ko boo jullee ba sëlmal demal nga toog foofu nga xaar moom sëriñ bi def ay awraatam bari génn ñoo fekk ko mu ngi toog sëñ bi ne ko nii loxo bi ne ko mu téye ci loxo bi mu ne ko bàyyi ma sa bopp ma defeer la bul demati ci kenn jógal nga ñibbi balaay ñibbi jabar ji hëmba xam na doom ñu tuddee ko Moustapha xenu nañ ko indi ko fii jox ko Serigne Basir mu ñaanal xale ba dëpp na dellu tëri na alquran fi ne mu ngay jàng alquran xam na rakkitam wan li ne waat mu leen waxuma leen lu ñuy toxal de kon yéen ñi bëgg wax xam nga yooyu moom yooyu la classique imam Dieng ngi bëgg di dégg ay karama waaw ndax ñoom yooyu lañ gën di bëgg waaye li mu def ci karama looloo ci gën a bari looloo ci gën a tuuti lu ne def na ko kon ñu sante yàlla loolu ma man bombe la loolu ma man bombe la dama déposé visa wu Amérique bi ma déposé visa bi joxe passeport bi joxe xaalis avance léegi paamoon ñëw fekk ma sànn si bis bi ma joxe affaire bi ma wax paamoon ma ne ko ñaanal ma dama bëgg dem Amérique mu ne ma Italie boo demee Italie ngay wax ma ne ko Amérique laa la wax joxe naa passeport ba pare mu ne ma Italie waaw léegi jóg dem romb ba ko woy ma toog ma ne man de mbir mi jaaxal na ma waaye Italie laa dem de dem Amérique de waaye nag sëñ Basiru li ma waxoon na ma boo jullee bu ma la joxe ñaari rakk yi boo ko jullee bu la neex nga jullee ji ba tey loolu am naa ko ndax nationalité européen la réew mu ma neex dem te du ma am visa kon ñaan nga nangu na joxoon ma ñaari rakk ya visa ba jot naa je nationalité européen la réew mu ma neex dem te du ma am visa kon lam ñaanoon ci man yàlla nangu na